ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إنسانني قليل فتتجاني موهبة منها ما دلادناني الله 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 يا الله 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 يا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين، ورضي الله تعالى عن أصحابه الكرام رأسا على عقب، ورضى الله تام عن شيخنا وسيلتنا إلى ربنا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني، وعن خليفته مولانا الشيخ إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه، وعن السفير الأكرم والخليفة المكرم مولانا الشيخ ابن الخير أطال الله بقاءه. ñu ngi nuyu mbokki jamaa bi nga xam ne mooy Seyrul Abad, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq bu baax, di ñëwaat ak yéen ci suñ programme bi nga xam ne mooy dalil 10 jours yi nga xam ne moom lañ doon def ci temu xalifa yàlla, ndax dana yoo xam ne mooy firnde ne chaque jamono rek xalifa yàlla dafay am ci kaw suuf. di ko def nag ay dalil yoo xam ne yii temps dinañ indi waxi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu, yenn saa ñu jaar ci Cheikh Tidiane yi, yenn saa ñu indi li nga xamante ne ay xadis la yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, wala ñu indi loo xam ne ay ayat qur'aniya la yoo xam ne dana dëggal ne masala mii kat ñun fiñ ci taxawee foofu la. dars bi passé ñu ngi ñëwoon ci fa yajibu ala al muridi safar ila man huwa kaamil al asri ba wax ca jeex, mu nekk wax joo xam ne waxi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu la. tey nag ñu ñëwaat ci beneen wax boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Cheikhana Ahmad Tidiane Cherif radiallahu taala anhu. Cheikh Tidiane yi boo demee ci Jawahirul Maani danga fa fekk wax ji muy wax joo xam ne dañ ko nata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahula. ñu laaj Cheikh Tidiane ne ko li yàlla wax ne ñun kat ñoo yen suñu amaana bi asamaan ak suuf, yen koy montagne yi, ñoom ñëpp ñu daal di xiis lu daal ne lii da dafa diis si ñun att nañ ko. yàlla nag fa xamalaha al insaan bi nag daal di ñëw daal di koy yenu. léegi nag nit boobu noonu nag bañ laajee Cheikh Tidiane ci insaan bi, Cheikh Tidiane leeral na di xamal ne kooku mooy insaanu kaamil bi. Cheikh Tidiane mu ne maanal amaana liñ namm ci amaana, ci joxe amaana boobu Cheikh Tidiane mu ne hiya moom alqiyaamu mooy taxawee bi xuquqi martabatil xaq, ci attay maratibul xaq yi, martaba yi nga xam ne xaq am na ko fi kulli maaniha ci mboolem ay maanaam, moo xam alxalqiya wala wal ilahiya, moo xam bu la neexee nga ne moo xam xaqi. yaani mu ne taxawee xuquq yooyu noonu, atte yooyu noonu ak xeetu war-war yooyu nga xam ne daf laa war na si jaam bi mu jël yam yor delloo ko ki nga xam ne mooy xaqu bi. Cheikh Tidiane mu ne nag loolu nag falam tutiq attanut xamla hadil amaana yenu amaana boobu as-samawaati asamaan, wal arda suufi attanu ko, wal jibaali montagne yi tamit attanu ko, ñoom ñëpp nag wa ashfaqna minha ñu daal di ñewentul daal xiislu ne lii daal diis na, ne yow yàlla daal bëddu yan waaye xam na lu bopp attan. mu ne nag waaye wa xamalaha al insaan amaana boobu nag insaanul kaamil bi moom moo taxaw, insaan bi moo taxaw daal di koy yenu. Cheikh Tidiane mel ni dañ koo laaj insaan boobu kan la. Cheikh Tidiane mu ne wawal insaanul kaamil, kooku mooy insaanul kaamil, mooy nit ku mat ki, alladi nit ki nga xam ne insaan bi nga xam ne yaxfazu llahu ci moom la yàlla sàmmee, ci moom la yàlla aaree, yaxfazu dana aaree allahu yàlla bihi ci moom nizaamal wujudi, mooy organisation wu kawnu bi, organisation jaaree ci organisation wu suuf si, lépp lu fi xew rek ci moom la yàlla di jaaree. mu ne wa bihi ci moom ba tey yarxamu lay yërëmee al wujuda mooy mbindeef yeeg lépp lu yàlla amal. mu ne ci kii daal la yàlla di yërëmee li nga xam ne mooy mbindeef. moo tax Baay ba muy leeral fële ci Jawaahir Rasaa'il di wax ci li nga xamante ne mooy walaw laa daf'ullaahi naasa ba'dahum bi ba'din, bàyyi ne fa ahlullaahi fi ayaamillaahi wa ahlul
dunya fi ayaami dunya fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fi rahmati wa zahiruhu min qibali al azab kon am na nit koo xamante ne moom la yàlla di xoolee mooy mahalli nazarillahi fii xalqihi comme ni ko Sida Ali Cissé melalee woon ci Baay waxoon ne nag walisaanu waqtihi gis nga maanu xam-xam maanu te googu nga xam ne def na ko moom Sida Ali Cissé walisaanu waqtihi mooy làmminu jamonoom xasru na ko si jamonoom mooy zamanam kon kooku mu ne waxuwa moom al insaanul kaamil mooy insaan bu mat bi alladi bi nga xam ne yaxfasu dana sàmmee allahu yàlla bihi ci moom nizaamal wujud organisation am gi mun organisation wujud mu ne wa bihi ci moom yarxamu la yërëmee al wujuda li nga xam ne mooy am gi yëpp ci ñoom ci moom la yàlla di yërëmee mbindeef mu ne wa bihi ci moom nit kooku noonu ba tayit la nekk salaaxul wujudi mooy yiwuk ak mbaaxuk lépp loo xam ne moo nekk ci wujud bi lépp lu nit di am lépp lu nit di jot ci moom la koy jotee wa huwa te moom sax xayaatu jamiul wujudi moom moo yor dunduk li nga xam ne mooy wujud bi lépp loo xam ne am na waaye bihi wa bihi ci moom it la nekk sax ba tey qiyaamu jamiul wujud lépp lu taxaw ci kawndu bi ci moom la taxawee kon da ngay gis ne kooku xaysu kaana allahu rabban moom taxaw na fa di abdan lillahi kon da ngay gis ne boo demee ci ñaan nga ci allahumma alayka muawwali bika malazi lik iltijaai wa alayka tawakkuli bika siqati wala hawlika quwwati i'timadi wa bi jamii majaa ahkamin wa adam ihtimali xuruja shay'in daqa aw jalla an ilmika wa qahrika hatta lahzata sukuni loolu la Cheikh Tidiane résumé fii nii rek ne insaanu kaamil bi tamit moom it nii la mel ak mindeef yi Cheikh Tidiane mu ne insaanu kaamil boobu ne walaw zaala bu dañoon xeetu nit kii nga xam ne chaque jour day am si jamono walaw zaala bu dañoon ani lu wujudi ci am gi moo ci kawndu bi tarfata aynin lu mel ni ab benn xef ak xippi waahidatin bay benn la saara dana mujj al wujuda am gi kullahu léppam adaban di ñàkk fii tarfata aynin ci benn gendeeku kon kii moom bu jeexoon ci kaw suuf rek àdduna daal di tukki bu jeexee rek àdduna daal di tukki moo tax kon xalifa yàlla boobu kooku dafay des kooku chaque jour rek bu gaa yi demee ba yaakaar na jeex na rek bàyyi ñis day taxaw naan la walahu fil qabri xayaatun fa taaha gayru fanin fa zaaka misla intiqaali rubbama shahada al amina rijalun kulla aarin min duni ma ishkaali amin boobu nag am na ñoo xam ne xëy na de am na ñoo xam ne ñu ngi koy gis bépp jamono ci lu benn lënt Cheikh Tidiane mu ne bu ñàkkoon si jamono rek jamono àdduna yëpp jeex mu ne nag kooku woowa moom al mu'abbaru anhu mooy ki ñuy tuddee bi lisaanil amma ci làmminu am yi mooy ci làmminu ñi ëpp ci nit ñi parce que lépp ci nit ñi ñooy am yi mooy ñu xamul yàlla wala ñu xamul moo tax buñ ne am rek dañ ci jiitu wala buñ ne waa ammatihim mooy li ëpp ñooñu nan lañ koy wooyee mooy bi xutbil aqtaabi moom la gars yi di wooyee xutbul aqtaab yenn saa yi waaye moom la ñu wooyee wala xawsul jaami moom la ñu wooyee ne mooy xaws mooy kii xettali nit ñi al jaami mooy kii dajale li nga xam ne moom la góor yi amoon ci ay maqaamaat ay maratib ay xuquuq ay waaridaat al awraat maarif azwaaq yëpp moom moo ko dajale tey daal di koy téye comme ni ko Baye waxee fële nekk tey sijilli lil kitaab kon da ngay gis ne kookit ba tey dafay niroogi rek ne xalifa yàlla boobu waliyu ahdi tawliyati xam nga bu ñu waxee waliyul ahdi ci arab ñu ngi ciy jublu prince héritier bu ñu ne insaan hada waliyul ahdi mooy prince héritier comme ni ngay gis lu mel ni dëkk yi mel ni Arabie Saoudite nga xam ne Salman dem na ba sonn mag na sonn na daal di jël doom di teg ko moom mooy assurer intérim bi léegi nag xalifa yàlla ci kaw suuf moom mooy mahallu nazarillahi fil xalq moom mooy waliyu ahdi tawliyati wal azl moom mooy fal mooy folle moo tax waa ji bu ñuy woy Cheikh na Ahmed Tidiane yi waxoon na mu ne Cheikh Tidiane yi mooy sëriñ bi nga xam ne moom yonti wa yamna'u wa yaslubu fa man li mislihi fi hada zaman kan moo mel nii ci jamono bii kon xalifa yàlla yëpp na seen lisaan dafay taxaw ji mu ne nag kooku moo taxawee maqaama yooyu kon ala ayati xaal Cheikh na Ahmed Tidiane yi wax na wax ju leer ne sa jamono xalifa yàlla moom bu fi ñàkkee rek buftu ba dafay wal alquran lépp ne waalamu anna fiikum rasulallah te loolu nag joxe mu ngi wàcc ak ñun kon lii mooy dalil bi nga xam ne moom lañu andiloon tey mbokk yi léegi nag ñu ñëw ci bayt bi nga xamante ni danañ ci waxtaan tey mu bokk ci bayt yi nga xam ne da nga gis lenn ci taalibe yi di ko yàq am ñoo xam ne danañ jël bayt bi
di ci tabax ay yeneen xeeti pas-pas am ñoo xam ne danañ ko jël di ci woote woo ay maqaama di ci woote woo ay mbir waaye lépp rek comme niñ koy faral di waxee ngir topp li nga xam ne mooy seen bànneexi bakkan. Baay Ñas radiyallahu taala anhu dafa wax ne man baay uhibbu ilahul haqqi ayna muhammadin afaada lahu minhu ilayhi mudaaniyan muhammadin afaada lahu minhu ilayhi mudaaniyan. da nga gis mbooloo moo xam ne dañuy taxaw ne Baay Ñas radiyallahu taala am nee na man baay kat bëgguma ku dul yonent bi bëgguma ku dul yàllaay dëgg ji nga xam ne mooy jëmmi Muhammad di la wan ne la kat kon yonent bi mooy yàlla di ci tawaxee xeetu pas-pas yooyu. loolu nag mbooleem ñaam pas-pasu nit ay yàlla rek dañ faral di jël xeetu bayt yooyu di ko jëmale. dañoo xamul ne nag bayt bi dafa am taqdimun wa taxirun am loo xam ne buñ ko jiitaloon tamit darura shariya dafay am mooy bayt bi dafay yàqu. bàyyi ne uhibbu ilahul haqqi ayna muhammadin afaada lahu minhu ilayhi mudaaniyan. ñoom ñu ñëw ne uhibbu ilahal haqqi ayna muhammadin afaada lahu minhu ilayhi mudaaniyan. li ngay njëkk a xool rek mooy da ngay xool ci bayt bi nga gis ne Baay Ñas du yàlla la doon tagg waaye yonent bi la doon tagg. muy bëgg ak la muy leeral ci yonent bi la jëm. kon Baay Ñas radiyallahu taala anhu lan la wax kon foofu da ngay gis ne faa'il bi moom dafa jiitu ñëw taxaw waaye maf'uul bi daal di mujj nekk ca kanam te loolu yajuuzu. Baay dafa wax ne uhibbu bëgg naa man Baay kan laa bëgg mu ne ayna muhammadin jëmmi muhammad moomu nga xam ne ilaahul xaq yàllaay dëgg ji. kon yàlla mooy faa'il bi yàlla moom nag afaada moo bëbbal lahu ñeel ko bëbbal gi nag minhu la dafa jógee ci yàlla ilayhi jëm ci moom. kon muhammad moom nag mu daani yan kii mooy ki jegeel boromam kii mooy ki jege borom danaa fatadalla. kon da ngay gis ne bayt bi dafa am xata naxwiya boo xam ne gars yi dañ ko ciy def. Baay dafa wax ne man Baay Ñas uhibbu bëgg naa ayna muhammadin jëmmi muhammad jooju nga xam ne muhammad moom nga nekkul muhammad mii nga xam ne mooy jëmmi majaas bi nga xam ne gars yi daanaka waaye ki ma bëgg man Baay mooy ayna muhammadin bi nga xam ne ilaahul xaq yàllaay dëgg ji afaada moo bëbbal. kon afaada feexlu bi ilaahul xaq moom moo ko moom kon ilaahu mooy faa'il. kon man Baay maa bëgg kan laa bëgg ayna muhammad boobu noonu ma daal di bëgg na ilaahul xaq moom moo bëbbalee ci moom lu mu bëbbalee ci moom xaqaayiq yeeg yeneen xam-xam. kon da ngay gis ne bayt la boo xam ne gars yi ñu ngi koy yàq di ko firee noo xamante ni pour topp seen bànneexu bakkan pour wax la ne la nitay yàlla pour tabaxal la pas-pasu nitay yàlla waaye pour tabaxal la pas-pasu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy yàlla. waaye loolu it buñ ko bëggoon a leeral mënuñ ko amee ci bayt bi bu fekkee ne lu wér la yonent bi la yàlla la. kon Baay dana uhibbu bëgg naa man Baay ayna muhammadin jëmmi muhammad ji nga xam ne ilaahul xaqi yàllaay dëgg ji afaada moo bëbbal lahu ñeel ko bëbbal gi nag minhu ila. kon yàlla jooj ne moom la yonent boobu ci moom la yàlla bëbbal gi na nekk minhu ilayhi kon yonent boobu mu daan yéen mooy kiñ jégal ki nga xam ne mooy borom. kon ñu ngi nuyuwaat mbokk yëpp di leen ziyaara den baalu àq den baalu àq baax te wax seen mbokk yoon Cheikh Baye Konté Ubaydul Hadra al Usmaniya wassalaamu aleykum wa rahmatullahi. ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إنسانني قليل فتتجاني موهبة من أحمد العدنان الله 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 يا الله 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 الله